asalaamaaleykum mbokki internet yi daleen ak jaami Sen Sport 221 Real Madrid dafa bëgg signé Florian Wirtz nekk joueur Liverpool bi nga xam ne bañu ko signé yàggul lan moo xew ba Liverpool war a taxale ko ak kooku ak fan la ci ñi di waa Real Madrid toll dinañ ci ñëw léegi. Manchester United bi nga xam ne ay joueuram yu bees dañoo am mbetteel maanaam déception bu rëy la ñu am seen digganteeg Ruben Amorim lan moo tax ñu mer ak lan mooy problème bi dëgg-dëgg dinañ ci ñëw léegi. ëllëgu Rodri bu Manchester City Joshua Zirkzee Marc Guéhi Federico Valverde yi ak yeneen bu ngeen ñu toppee ñu yaatal balaa ñuy yegg ci loolu yëpp ñuy sàkku yow mii di teewlu bu fekkee abonné goo aboneel te cliquer cloche notification bi loolu dina waral vidéo bu wàccee nga bokk ci ñi ko njëkk a gis leneen lu ngeen ñu mën a jàppale mooy di partager vidéo yi bouton partage baa ngi ci suuf cliquer nga partager ko ci groupe WhatsApp Facebook wala fu la neex képp ku jaar ci lien bi dina mën a ñëw seetaan li nga xam ne mooy vidéo bi. comme ni leen ko waxee dañu koy dooree foofu la di Manchester United seen attaquant bi ñuy wax Joshua Zirkzee bi nga xam ne jamono bi ñii di waa United dañu koo bëgg a jaay ci li nga xam ne mooy janvier bi le Zirkzee moom bu fekkente ne dara soppeekuwul ci temps de jeu bi nga xam ne dañ koy mosal rek bu dee dara soppeekuwul moom takk nay bagaasam te dina fa dal di jóge wuuti ay minutes lan moo tax mu bëgg a dem ci léegi-léegi mooy coupe du monde bi mu ngi ñëw saison bii bu jeexee mën nañu jàpp ne maanaam li ci des ci at rek lay toll léegi nag moom bëgg na dem ci mondial ba ànd ceeg ñii di waa Hollande te xam na ne lii nii bu wéyee moom du dem ci mondial ba moo tax jaral na ko mu takki bagaasam dem foo xam ne dina football joueur yi ren duñu neex deret di naxari deret lool ndax dañuy bëgg temps de jeu ngir ñu mën leen woo ak seen équipe ci coupe du monde ba Zirkzee bii loolu lay carte te temps de jeu bu fekkente ne ñi di waa United joguñu ci moom dina fa dal di jógee Manchester United nag journal baa ñuy xamal ne dina laaj lu toll ci 35 millions d'euros gàtt mbaa lu ko ëpp ngir war a mën a jaay kooku te Zirkzee li ko waral mooy xaalis boobu dañu koy jël ñu invest ko ci li nga xam ne mooy club bi maanaam dañ ciy jëndiwaat yeneen i joueurs su ko defee ñu mën a renforcer li nga xam ne mooy équipe boobu di Manchester United maanaam bu ñu jaay Zirkzee kayiti xibaar bi lim ñu xamal mooy dinañu wutiwaat sax ab attaquant boog su ko defee mu ñëw yokk doole li nga xam ne mooy équipe boobu Manchester United googu balaa ñu koy génn kayiti xibaar daf ñoo xamal ne joueurs yu bees yi nga xam ne jënd nañu leen bu yàggul dañoo am lu leen métti trop voilà ndax kat li nga xam ne mooy li ñuy waxante woon ak kooku nga xam ne mooy Ruben Amorim gisuñ ci dara dafa leen digoon lu baree bari lu jëm ci wàllum tactique bi waaye nag mu gis ne loolu mu waxoon respecté wu ko maanaam daal équipe bi li leen Amorim waxoon ci ni ñu war a footballé ak li mu leen digoon amul dara loo xam ne fi mu ne respecté na ko ca daanaka mbir mi na mu doon doxee ñoom avant muy ñëw ba léegi noonu lay doxee ñu dal di ci am déception ak méttit bu rëy voilà kon mu mel ni jamono bi Manchester United doo sentir ne sax am na joueur yu bees ndax situation bi dara changé wul li ko waral mooy indi nga joueur yu bees am na ñu dem am na ñu ñëw waaye système bi changé wul te nag kooku di Amorim xëy na da leen koo digoon moo tax ñoom mbetteel bu rëy la ñu am muy joueur yu bees yi nga xam ne dañoo ñëw foofu la di Manchester United ku ci nekk yaa ngi doon toj sa club waaye ñoom ba ñu fa ñëw ba léegi dara mënuñu koo def te dara indi ko lu dul système bu bon bi ñuy footballé te kooku da leen digoon xëy na ne dina ci indi ay coppite wala bokk am na yeneen alternative yoo xam ne waxoon na ne am na ko te loolay gisuñ ci dara lii mooy li leen métti bu ñu sukkandekoo ci kayiti xibaar yi Crystal Palace nag moom jamono bi dañoo bëgg signé gone Chelsea football club gii ñuy wax Josh Chimpong défenseur la kayiti xibaar bi li mu ñu xamal mooy ñii di Palace dañu ko bëgg signé ngir mu remplacer Marc Guéhi nag moom joueur la boo xam ne Chelsea ñoo ko formé ñu fàttali leen loolu Marc Guéhi bii nga xam ne jamono bii contrat ma ngi waaj jeex ak Palace club yu bari di ko xëccoo moom Chelsea ñoo ko defar waaye nag jamono bii ñoom Chelsea googu amaat nañ geneen gone goo xam ne ñii di waa Palace bëgg nañu ko muy kooku ñuy wax Josh Chimpong voilà ngir mu remplacer ko bu saison bi jeexee ndax njort nañu ne dana dem ndax club yi koy topp jamono bi bari na lool bokk na ci Liverpool nag fi mu ne nii moom mu ngi ci tàngu kooku di Marc Guéhi waaye du moom képp am na tam keneen koo xam ne Liverpool mu ngi koy topp ba tey foofu la ci Crystal Palace muy kii ñuy wax Lacroix Maxence Lacroix moom nekk koo xamante ne moom mooy partenaire bu Marc Guéhi ñoom ñaar ñooy joué kon ca défense ba bu fekkente ne kii di Guéhi ñoom jotuñ ci ñoom waa Liverpool dinañu signé kooku nga xamante ne voilà mooy partenaire am di Lacroix dal di koy jëlee foofu la di Crystal Palace ndax kat dañu yittewoo ay défenseur te gis nañu ne am nañu concurrent yu am doole yoo xam ne jamono bi ñu ngi xëccoo ak ñoom kooku di Marc Guéhi moo tax Liverpool yaatal nay bànqaasam bu jotul ci kii rek war a mën a jël keneen waaye lépp nekk foofu la di Crystal Palace. Manchester City jamono bii pare na ngir bàyyi ki nga xam ne mooy Rodri ngir mu dem ci Real Madrid waaye nag weccoo la ñu bëgg dañoo bëgg ñi di waa Real jox leen kii di Eduardo Camavinga ñoom waa Manchester City ñu jox leen ki nga xam ne moom la ñuy wax Rodri li ko waral mooy kat ñoom gis nañu ne daal maanaam kii di Rodri ak blessure yi mu jógee te mel ni bàyyiwu ko ba léegi tax na ba xaalis biñ ci doon xaar xëy na li ñu bëggoon mooy dal di koy jaay xaalis bu bari loolu fi mu ne nii du yomb moo tax li ñu bëgg mooy fi mu ne nii weccoo ko ak ñi di waa Real bu fekkee Real daal ñoom ñu ngi koy bëgg ba léegi ñoom dinañu weccoo ak ñoom su ko defee ñoom ñu jàll di jot ci kooku nga xam ne moom la ñuy wax
Eduardo Camavinga loolu kayit xibaar yi ba tey dal dinañ ci ñëw. ci yooyu jamono Bayern Munich moom contacté na ñi di waa Arsenal ngir bëgg a signer seen défenseur bi ñuy wax Jurriën Timber nga xamante ni ab latéral la. Arsenal nag wax yi yokk contrat am lay wax wala mu ngi kooku di Timber sax dafa bëgg prolonger contrat am Bayern nag ñoom ñu ngi tenter seen chance ngir xool naka la ñuy def ba daal di signer kookule di Jurriën Timber bi nga xamante ni ab Hollandais la. journal baa ngi xamal ne sax day moom Timber moom fi mu ne nii yéeneem yëpp mooy daal di des ci Arsenal waaye nag ñi di waa Bayern na ñoom wane nañ seen bëgg-bëgg loolu Marc Bruce moo daal di joxe xibaar bi. Tottenham Hotspur seen manager bi muy seen coach bi bokk ñu koy wax Thomas Frank jamono bii nag pare na ngir xëccoo ak ñi di waa Liverpool ngir signé kooku ñu wax Nathan Collins nag mu ngi foofu la nga xam ne mooy ca Brentford moom Thomas Frank gëm na ne war na ko mën a foqat ci loxoy Liverpool bii di ko topp ndax moom nekkoon na foofu la ca Brentford te am na ay link am na fay xamaale maanaam moo tax moom bëgg na daal di jëli kooku la yóbbu ko foofu la ca Tottenham ba tey bu ñu sukkandikoo ci Football Insider genn gone ngi ni am lu toll ci fukki at ak juróom-ñeent 19 ans maanaam nekk fële ci club bi ñuy wax Vasco da Gama ñu koy wax Rayan bii day ñu ngi xamal ne club yi bari jamono bi ci Europe ñu ngi koy xëccoo rawatina club bu anglais yi muy Brighton Chelsea Football Club Nottingham Forest ba ci Tottenham ñeenti club yi yëpp jamono bi ñu ngi xëccoo ngir signé gone googu toll ci 19 ans nekk fële ci Vasco da Gama te nag ci yooyu jamono amoon na club yu nekk ca Italie yu ko doon topp muy AC Milan ak AS Roma waaye nag ñeenti club bu anglais yi gëm nañu ne ñoom am nañu koppar ak doole ji war a mën a tax ñu foqarte gone googu ci loxoy italien yooyu nga xam ne bëggoon nañ ko jëli loolu Calcio Mercato moo ñu jox xibaar bi. West Ham United jamono bii kat gis nañu ne pare nañu ñoom itam pour génnee lu toll ci 40 millions d'euros ngir signé ki ñuy wax Vitor Roque nag bu ngeen bàyyi xel Barça ko fi jëndee woon fële ci Brésil waaye nag ñu gis na dañu ko mujjee jaayaat mu ngi foofu la ci Brésil ci club bi ñuy wax Palmeiras léegi nag 40 millions d'euros la West Ham United pare ngir teg ci taabal ji ngir signé ko yóbbu ko foofule ndax temps yi danañu dafa jël forme day dugal rek moom Vitor Roque dugal rek lay def foofu la ca Brésil tax na ba fi mu ne nii club européen yi ñu ngi koy bàyyi xel te West Ham United pare na ci def lu toll ci ñeen fukki millions ci xaalisu euro. Paris Saint-Germain yéene bi jamono bi moom itam mooy signé gone gi toll ci 19 ans ab défenseur la nekk ci Aston Villa wala boog défenseur Aston Villa la bu ñu able fële ci Anderlecht ñu ngi koy wax Yacine Ozkan moom nag ne nañu ko am xarañte la waaye nag ñii di waa Paris Saint-Germain pare dañuy génnee koppar yi takku daal di ko ciy def su ko defee ñu daal di koy signé moom nag ñii di waa Aston Villa dañ ko signé yàggul dara waaye ñu daal di koy appelé waat fële nga xam ne mooy ci Anderlecht jamono bi mu ngi foofu la di Belgique dafa def ci loolu yu am solo fëkk na bëtu ñii di waa Paris Saint-Germain kii ñuy wax Alexander Pavlovic mu ngi fële ca Bayern Munich moom joueur la boo xam ne jamono bi ñii di waa Real dañu ko bëgg moom nag am militaire la voilà nekk foofu la ca Bayern Munich di fa def jaloor yu am solo fëkk na bëtu ñii di waa Real Madrid bi nga xam ne ñoom itam bëgg nañu renforcer li nga xam ne mooy seen militaire bi weetuñ ca waaye Manchester City ñoom itam bëgg nañu kon xëccoo lay doon ci diggante Real ak Manchester City ñuy xëccoo kan joueur Bayern Munich est-ce que Bayern moom dina ko nangoo bàyyi sax ndax gone gi am na xarañte te day titulaire waaye nag ñaari club yi yëpp jamono bi ñoo ngi ci tànkam. Xabi Alonso mooy coach su Real Madrid bi jamono bi kat wax na ne dafa bëgg ki nga xam ne moom la ñuy wax Florian Wirtz bu Liverpool nga xam ne kat dañoo gis ne moom daanaka kontaanul ba mu fa ñëwee ak léegi ndax kat jamono bi pression bi bari na ci moom te liñ doon xaar ci moom ba tey ji gisuñu ko te li tax pression bi gën a bari mooy xaalis bu bari bari la ci Liverpool def ndax ñi di Leverkusen bi ñu ko tegee di ko jaay club yi bari dañoo ñëw bëgg koo jënd waaye nag ñoom ñu daal di lànk Liverpool daal moo daal di forcer indi xaalis boo xam ne ñoom mënatuñu koo bañ ñu daal di koy bàyyi léegi nag koppar yu takku yooyu te gone gi bi mu fa demee ba léegi mënulul indi dara Liverpool dugalul paasul loolu nag jamono bi jox ko pression boo xam ne daanaka moo ko tee nelaw waaye ñu gis ne ñi di waa Real bëgg nañu koo jënd waaye nag ci kaw njënd moom day yaakaar nañu ne maanaam njëg gi dina wàññeeku ndax kat ñoom koppar yi nga xam ne ñoom la Liverpool fay ñoom waa Real dañu ko lànkoon ca Leverkusen fi mu ne nii nag pare wuñu ko cee def waaye nag bu fekkee ne Liverpool pare na ngir wàññi njëg gi ñoom dinañu defi pexe ngir daal di koy signé ndax ki nga xam ne mooy Xabi Alonso bi ko doon tàggat moom moo ko yoroon fële ci Leverkusen moo ko bëggaat foofu la ca Real Madrid. Barcelone Chelsea Football Club fekk yi nañ rii di waa Real Madrid ak Arsenal ngir topp gone gi nga xam ne 16 ans la am fukki at ak juróom-benn voilà ñu koy wax Gilberto Mora 16 ans la am may la fukki at ak juróom-benn képp tax club européen yëpp fi ni kenn nelawatul voilà moom nag ca Mexico la nekk Gilberto Mora mu ngi ci club bi ñuy wax Tijuana nee na ñu mu ngi fay def jëloore yu am solo moom nag milieu offensif la boo xam ne dafa teel a mën a football moom am xarañte moo tax club yi yëpp di ko topp Barcelone Chelsea Football Club Real Madrid Arsenal yëpp ñu ngi topp gone googu ñu ngi koy wax Gilberto Mora voilà loolu team talk moo ñu jox xibaar bi moom Mexico la ne comme ni leen ko waxee ci club boobu ñuy wax Tijuana défenseur Benfica bii nga xam ne ñu ngi koy wax Gonçalo Oliveira moom Barça ñoo ko
ko bëgg. Barcelone daal fi mu ne ñu ngi defi pexe ngir daal di signé kooku la yóbbu ko. moom nag nee nañu daje nañu sax ak li nga xam ne mooy agent wu joueur bi ak Barça amal na ñum ndaje voilà su ko defee ñu jéem a defi pexe ngir daal di ko signé. gone la nag nee nañu gone la waaye nag am na xarañte lool jamono bi ab défenseur la. Barça da ko bëgg a jëlee foofu la di Benfica. loolu sport moo ñu jox xibaar bi. Real Madrid nag milieu terrain bi ñuy wax Federico Valverde nga xam ne ñi di waa Manchester United da koo bëgg. moom nag nee na waxul waxi dem rawatina foofu la di Manchester United. moom bi ñu ko laaj ci loolu sax maanaam dafa ree mel ni daal maanaam loolu nekk na loo xam ne moom nekkul sax ci am xelam. Real Madrid nag ak Manchester United yàgg nañu jaayante ay joueurs voilà xëy na am nañu relation yoo xam ne waroon na mën a yombal transfert bi waaye Federico Valverde daal moom mel ni ne waxi dem moom amul sax li nga xam ne mooy xalaat bi voilà dem jamono bi dal di war a mën a dem signé foofu la di Manchester United. voilà kon bu fa demoon xëy na dina fekk jamono bi kooku di Casemiro bi nga xam ne teammate am la woon ñoo bokkoon nekk ci Real Madrid. moom sax ñu ngi wax ak waxi demam ndax ñu ngi xam ne ñi di waa Al Nassr lañ ko bëgg te moom ba léegi nii signéegul contrat bu bees ak Manchester United. moom Casemiro maanaam mu ngi ci atam bu mujj waaye ñi di waa Manchester United ñu ngi wuti renfort ngir indi te Federico Valverde bile bëgg nañ koy jëli waaye moom nag mel na ni tem nekkul cim xelam rawatina foofu la di Manchester United. gars yi li mooy li fi gënoon fes way leen topp Sen Sport 221.